asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada ñu leen nuyu lu bari di leen ziar bëggoon tàmbali benn série vidéo boo xamante ni ñi muy concerné mooy ñi nga xam ni code bi ñu ngi koy def mais en français lañ koy defee bëggoon ci ay leeral dañ ma ciy woo lu bari léegi xam naa duma mën a def programme bépp mais danaa def quelques vidéos yoo xam ni lépp ay réponse lay doon tontu ay laaj boo defee yooyu rek xëy na mën naa ayutaare ñu bari ci ñi war a def examen. Bon ñu war a commencer tey ci question bi lii dama dajale ay quiz yu bari yoo xam ne dañu ma koy envoyé yépp ma bëgg ko répondre tey wala yu bari bokk danaa ci répondre yu bari incha allah. Laaj bu njëkk bi dafa wax ne la suspension du permis est requise lorsque l'on dépasse de plus de 40 km à l'heure les limitations maximales de vitesse maanaam permis bi nga yor bu fekkente ni la ngay daw ci vitesse dépassé nga ci limitation bi nga amoon lu ëpp 40 km/h dañuy suspendre dañuy aj sa permis dañ koy nangu téye ko ba ci kanam soog ko joxaat waaw maanaam bu fekkonte ni par exemple da nga ne ci strada urbana ci biir dëkk bi ñu ne la fii waroo fee daw lu ëpp 50 km/h léegi nga daw fa 91 km/h xam nga teg nga ci 50 lu ëpp 40 km/h bu boobaa permis bi buñ ko buñ jàppee chauffeur bi dañuy suspendre permis parce que dafa ëppal. beneen bi dafa wax ni le permis de catégorie A permis bi nga xam ne catégorie A la peut être acquis avec accès direct mu ne nit ki mën na koo amee directement sans mu jaar ci yeneen permis sans nga dem di jëli di wuti permis AM ak yeneen mais nga tëb rek xëy rek dem wuti permis A loolu mooy accès direct pas graduel mooy nga njëkk ci benn soog ci teg beneen. Par qui n'est pas déjà titulaire du permis A2 koo xam ne amagul permis A2 mën naa tëb dem wuti permis A ki nga xam ne amagu ko ci 2 ans yi au moins uniquement s'il a déjà 24 ans bu fekkee am na 24 ans yow boo amee 24 ans jarul ngay dem di wuti ay yooyu mën nga tëb rek dem wuti permis A directement loolu mooy accès direct. benn bi ci toppaat dafa wax ne avec le permis de catégorie A1 permis A1 boo ko amee falso la mu ne on peut conduire les tricycles de puissance supérieure à 15 kW mu ne mën ngaa dawal tricycle yaa ngi ci dégg baatu tri mooy 3 borom ñetti pneu yi nga xam ne seen puissance ëpp na 15 kW mais uniquement si le conducteur est majeur mu ne nag loolu mi ngi am rek bu fekkee chauffeur bi am na lu ëpp 18 ans majeur na et falso. beneen bi dafa wax ni le permis de catégorie B permis B boo ko yoree mu ne habilite à la conduite de camions de masse totale autorisée supérieure à 3,5 tonnes da lay permettre nga dawal camions yi nga xam ne seen masse boo ko déggee fii mën nañ ko firé diisaay maanaam poids bon pour bañ a merloo physiciens yi mën nañ ko firé poids rek pour bañ a sonal nit ñi nga xam ni mu ne camions yi nga xam ne seeni poids ëppal na 3 tonnes 500 mais ëpp 7 tonnes mu ne yow boo amee permis B war nga ko mën a dawal déedéet permis B bu fekkee véhicule ëpp na 3 tonnes 500 rek waratoo ko mën a dawal ak permis B. beneen bi dafa wax ni conduire sans avoir avec soi la carte grise du véhicule dawal te fekk yow yoroo carte grise véhicule bi libretté bi yoroo ko que l'on conduit véhicule bi nga xam ne yaa ngi koy dawal comporte une réduction du point sur le permis mu ne loolu bu ñu la jàppee nga koy def day tax ñu wàññi def réduction wàññi ay points sa permis et falso. bi ci toppaat falso la dafa wax ni la suspension du permis suspendre permis bi est disposée avec la communication de la réduction des points à 0 mu ne mi ngi am est disposé mi ngi am bu fekkente ne da nga dem ba say point ci permis bi dem ba egg 0 mu ne dañuy suspendre permis bi et falso permis yaakaar naa bu fekkente ne dafa dem ba nekk 0 dañuy def révision ngay def révision mooy da ngay jàngiwaat code bi pour jot permis mais duñ ko suspendre rek yem ci. beneen bi dafa wax la révision du permis révision mooy li ma wax léegi jàngiwaat pour jot permis bi de conduire peut être requise si l'on doute que le conducteur possède encore l'aptitude technique à la conduite bu fekkee chauffeur policier bi dalaa xool am doute am xel ñaar ci ni yow chauffeur bi est-ce que amati nga aptitude maanaam li nga war a xam-xam bi nga amoon ci guida ci conduire ndax amati nga ko dalaa xool ngay dawal sa dawal tax loolu mën naa wax ni yow da nga war a jàngiwaat pour jotaat permis ndax yow mënoo dawal et vero. bi ci toppaat dafa wax ni la révision du permis de conduire peut être requise si l'on doute que le conducteur possède
encore les aptitudes physiques et psychiques prescrites ak italien bi dafa may xaw a laal tuuti mu ne révision permis mën nañ ko laaj mën nañ ko defloo nit ki peut-être requise mën nañ ko defloo nit ki bu fekkee am nañ xel ñaar am nañ doute ci ni chauffeur bi conducteur bi mi ngi ànd ak aptitude physique ak psychique maanaam wér-gu-yaramam ci yaram ak xel bu nga ko xoolee am ci xel ñaar rek bu nga xoolee ne kii est-ce que wérati na kooku mën nañ ko def loo révision permis pour xool ndax war naa mën a dawal moom. beneen bi false la dafa wax ni pour conduire un véhicule automobile de masse maximale autorisée égale à 4000 kg mu ne 4 tonnes mu ne pour dawal ab véhicule automobile boo xam ni massam maanaam diisaayam maximal bu chargé pare ëppal na 4 tonnes qui tracte une remorque ba pare mu lonk ab remorque de masse maximale autorisée de 2000 kg boo xam ne mooy massam diisaayam mi ngi toll ci 2 tonnes 2000 kg mooy 2 tonnes il est suffisant d'avoir acquis le permis de catégorie BE mu ne doy na rek nga am permis BE pour mën ko dawal est falso. beneen bi vero la dafa wax ne le permis de catégorie B habilite à la conduite des voitures même si elle tracte une remorque légère mu ne permis B daf lay permettre nga dawal ay véhicule nga dawal ay véhicule même bu fekkente ni véhicule boobu dafa tracté dafa lonk ab remorque bu ndaw masse jusqu'à 750 kg remorque boobu poids am bañ a ëpp 750 kg massam est vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ne le permis de catégorie permis A2 peut être acquis par qui a au moins 20 ans mu ne ki am au moins 20 ans mën na ko wuti est falso. bi ci toppaat falso la dafa wax ni conduire sans avoir avec soi son permis comporte une réduction de points sur le permis mu ne booy dawal te jamono jooju ngay dawal yoroo sa permis amoo ko avec soi maanaam yoroo ko mu ne yow buñ la jàppee dañuy def réduction point ci permis dañuy wàññi ay points ci permis c'est falso. bi ci toppaat falso la dafa wax ni la révision du permis de conduire révision permis peut être requise quand le titulaire circule sur une voiture d'époque mu ne mën nañ ko amal bu fekkente ni chauffeur bi dafay dawal véhicule yu yàgg yooyu noonu yu woowe voiture d'époque sans les documents prescrits te yoru documents yi véhicule boobu noonu documents yi wane ni véhicule d'époque la est falso. bi ci toppaat vero la dafa la révision du permis de conduire révision permis ci boppam peut être requise si l'on doute que le conducteur possède encore les aptitudes physiques et psychiques prescrites li tontoon naa ko léegi mu ne mën nañ koo amal mën nañoo def le chauffeur bi révision permis bu fekkee am nañ xel ñaar ci ni mi ngi ànd ak wérgu yaramam et vero. beneen bi falso la dafa wax ni le permis de catégorie B permis B ci boppam pendant les 3 premières années ci 3 ans yu njëkk yi après son acquisition ci ba nga ko amee ci ginnaaw ba nga ko amee ne permet pas la conduite de voitures ayant une puissance spécifique mu ne du la permettre nga dawal yenn véhicules yi nga xam ne dañoo am yenn puissance yu ràññeeku yi yu am doole yi en fonction de la tare supérieure à 55 kWh ou une puissance maximale de 70 kW puissance spécifique boo xam ni ci taar lu ñuy wax taar bi mu boo xam ne dafa ëpp 55 kW par tonne wala puissance maximale boo xam ne mi ngi toll ci 70 kW est falso. beneen bi vero la dafa ne quand le conducteur épuise la dotation de points sur son permis chauffeur bi bu fekkee dafa épuiser maanaam dafa jeexal dotation mooy li nga xam ne moom la amoon ci point ci permis comme bu amoon 30 points mu dem ba affaire bi épuisé bu maanaam jeex tak nekk 0 il doit se soumettre à une révision du permis kooku daa war a def révision permis maanaam daa war a jàngiwaat am permis. La suspension du permis est requise si le titulaire du permis perd définitivement les aptitudes physiques demandées mu ne chauffeur bi bu fekkee dafa perte wér-gu-yaramam définitivement nag mooy ko xam ne feebar na feebaroo xam ne dootul wér comme ku paralysé dootul wér koo xam ne ku paralysé la te nee nañ dootul wér médecin yi neen kii dootul jóg mu ne kooku dañuy suspendre permis am déedéet dañuy révoquer permis bi révoquer mooy dañ koy nangu carrément xam ne kii moom waratul yor permis bi ci toppaat dafa wax le nombre de points sur le permis diminue exclusivement lorsque l'on commet une infraction au code de la route mu ne nombre de points yi ci permis yi dañ koy wàññi exclusivement bu fekkente ni da ngaa def infraction boo xam ni ci code de la route la
qui comporte la suspension ou le retrait du permis boo xam ne day waral rek ñu war a suspendre permis wala ñu war ko nangu mu ne boo defee infraction boo xam ni daa war a tax rek ñu suspendre ce permis wala ñu nangu permis bi mu ne ci la ñu wàññi point yi déedéet nit ki mën naa def infraction boo xam ne duñ laal permis sax wàññi point bàyyi ko mu dem. bi ci toppaat false wala dafa wax ni le nombre de points sur le permis nombre points yi ne ci permis bi waaw mooy li ma doon wax léegi. beneen bi vert la dafa le conducteur qui ne passe pas l'examen de révision du permis subit la révocation du permis même mu ne chauffeur bi nga xam ni dafa def révision permis dafa egg foo xam ne dañ ko wax mu dem jàngiwaat pour amaat permis pour ñu mën ko delloo permis am kooku dem jàngi dem def examen révision jàllut mu ne kooku dañuy révoquer permis am dañ koy éliminer ne ko amatoo permis sax far. beneen bi vert dafa le permis de catégorie B habilite à la conduite des véhicules agricoles mu ne permis B da lay permettre nga dawal véhicule agricole y compris celle définie comme exceptionnelle bokk na ci tamit véhicule agricole yi véhicule exceptionnel véhicule agricole bi nga xam ne dafa exceptionnel et vert maanaam li mu wax fi mooy xam nga tracteur yi ne ci tool yi ndaw yi garaawul mais am na ci yoo xam ne day liggéey carrément am na tracteur yoo xam ne day compliqué mais loolu boo amee permis B sax mën ko dawal encore. beneen bi false dafa wax ni la révocation du permis mooy nangu bi ñu nangu permis éliminer complètement requise si le conducteur perd de manière temporaire des aptitudes physiques mu ne chauffeur bi bu fekkee dafa perdre wér-gu-yaram ci loo xam ne temporaire la loo xam ni maanaam saxut comme dafa feebar rek mais léegi mu jugaat mu ne kooku dañuy révoquer permis déedéet bu fekkante ni feebar bi définitif la boo xam ne dootul wér kooku dañuy révoquer permis. beneen bi dafa wax ni les dimensions du véhicule qui précède influencent l'intervalle de sécurité mu ne dimension véhicule yi ne sa kanam maanaam véhicule bi ne sa kanam ni mu toll day am jeexital ci distance de sécurité déedéet et false nu mu mën a toll distance bi yow yaa koy définir yaa bàyyi distance diggante ak moom. bi ci topp vert la dafa wax ni dans les aires de parking à temps limité ci bërëb yi nga xam ne dañ fay gaare mais temps limité temps boo xam ne du yàgg comme ñu bind la wax ne fii nangami temps nga fi am droit gaare fii les véhicules au service de personnes handicapées véhicules yi nga xam ne nag handicapés yi ñoo leen moom ne sont pas obligés de respecter les limites de temps prévues pour le stationnement mu ne ñoom amuñ obligation respecter limitation yooyu comme tey boo ñëwee ci bërëb boo xam ne dañ naan fii oto yi 30 minutes lañ am droit gaare ko fii waruñ fay gën a yàgg loolu handicapés yi ñoom mën nañoo gaare lu ko ñoom amuñ problème boobu ñoom. beneen bi vert dafa il faut utiliser les clignotants pour signaler l'intention de se déplacer dans la voie de décélération d'un raccord d'autoroute mu ne bu fekkente ni da nga ne ci autoroute par exemple bëgg a wàcc autoroute bi dugg ci voie de décélération bi li ñuy wax corset di décélération voie de décélération mooy fi nga xam ne dañ fay duggee pour wàññi sa vitesse da nga yoroon ci autoroute bi pour dugg ci dëkk bi mu ne boo fay dem boo jógee ci autoroute dafa dem da nga war a clignoter da nga war a signaler waaw bañ xam ne yaa ngi fay dem nga soog a dem vert bi ci toppaat vert dafa ne en arrivant en proximité d'un croisement au volant d'un véhicule à deux roues bu fekkee da ngay dawal ba jub ab croisement te fekkoon ngay dawal véhicule boo xam ne à deux roues la il faut se mettre en file derrière les autres véhicules mu ne da nga war a topp ci ginnaaw yeneen véhicules yi nekkul ne da nga yor moto rek war a ñëw dugg seen diggante mais boo ñëwee fekk ñu def ab file lu taxaw li nga war a def mooy ñu topp seen ginnaaw war a ñëw jaar seen diggante. bi ci topp false la dafa wax ni par rapport au véhicule qui roule dans le sens de la flèche bu fekkente ne yaa ngi xool véhicule bi nga xam ne véhicule bu ñuul bi nga xam ne mooy daw mel ni li topp flèche bi comme ci image bi véhicule bu ñuul bi rek day xaw a mel ni lu ko xaw a làq mi ngi nii mu ne par rapport ak véhicule bi qui roule dans le sens de la flèche nga xam ne day daw mel ni li topp flèche bi la ligne continue centrale représentée se trouve à chaque fois que l'on passe un passage à niveau mu ne ligne continue centrale bi ngay gis ci image mooy ligne bi sës ci moom mu ne yaa ngi koy fekk saa soo xamante ne rek romb nga ab passage à niveau et false ligne continue centrale bi sës ci oto bi saa soo xamante ni mi ngi bëgg a dugg ci passage à niveau bi la ko gis mais pas bu ko passé ndax bu ko passé génn na danger bi. beneen bi vert la dafa wax ne lors de signalisation à l'aide du panneau mobile triangulaire jamono yi nga xam ni da nga panne par exemple wala lu mel noonu nga war a signaler sa véhicule ak triangle bi
de danger, le conducteur doit mettre le gilet à visibilité élevée même s'il se trouve sur les voies de secours. mu ne chauffeur daa war a sol gilet bi nga xamante ni mooy tax ñu mën ko séene fu sori même bu fekkente ni moom ci voie de secours bi la nekk moom chauffeur bi, ou dans un emplacement de stationnement wala mu ne ci foo xam ne pour stationnement la daa war a sol gilet bi pour ñu mën koo gis. bi ci toppaat vers dafa xam ne la suspension du permis est requise par exemple quand un conducteur novice circule sans respecter ses limitations au véhicule et de vitesse. mu ne limite suspension permis ñu ngi koy amal bu fekkente ni conducteur novice maanaam koo xam ne day soog am permis day circuler par respecter limitation yi véhicule yi ak vitesse kooku mën nañu suspendre permis am. yow da ngay soog am permis ñu bett la ngay daw yenn vitesse yu bari yi yooyu ñu la gisee dañuy nangu permis bi ndax naan kii dañ koy suspendre ndax kii mérite bu ñu jox ko permis bi. beneen bi véro la dafa wax ni l'utilisation intermittente des feux de route maanaam di dóor faar li gaay naan dóor faar chauffeur dañ koy def da nga daje kenn ko xam bu lay nuyu sax faare la koy defee wala bu lay signaler dara faare la koy defee fay ko taalaat loolu mooy utilisation intermittente des feux de route. mu ne utilisation boobu nag même dans les agglomérations même bu dee ci biir dëkk bi sax ci biir dëkk bi mën nga koo def et autorisé may nañ la nga def ko pour donner des avertissements utiles à éviter des accidents pour joxe ay avertissement yoo xam ne da lay permettre nga moytu accident et vers au lieu ngay klaxonné mais nga dóor faar rek bu ko defee kay xam ne am na xew ci kanam. beneen bi falso la dafa wax ni dans le croisement représenté le véhicule T passe avant les autres véhicules mu ne ci croisement bi nga gis ni véhicule T mooy njëkk a dem yeneen véhicules yi ci des et falso ndax bu ñu xoolee image bi véhicule T mooy oto bu rouge bi moom mënut a njëkk a dem véhicule yi ci des ndax moom ñëpp ko féete droite buy jàdd bu toppee direction bu toppee trajectoire bi oto bu jaune da koy féete droite oto bu bleu ko féete droite kon moom mënut a njëkk a dem yeneen véhicule yi ci des.